les choses vont changer yëf yi dina changer ah. man dama tiit ci yenn kàddu yi bu ma ko déggee au-delà kàddu yi bu ma ko déggee au-delà de politique naka la nit mënee yëkkati yenn kàddu yi di ko teg koo xam ne papaay jàmbur la yaayu jàmbur la wala magu jàmbur la wala rakam wala non man am na loo xam ne comprendre mu ko ci Sénégal de mais lii dafa teel de trop dafa teel nguur goo xam ne bi ñu toogee ñoom seeni dàll duggagul ngeen commencé di attaquer comme c'est pas possible kon yéen Sénégal ñoru leen maanaam yéen lu diaboliser Sénégal lu yàq Sénégal ñu jaxasoo xeexoo xiiroo ŋaayoo rayoo ñu tasaaroo mais dëkk bi ñoru leen. am na ay naafeq nag yu ma dégg ñu naan liñ leen jàppee képp ku ñu jàpp liñ ko jàppee du yoon liberté d'expression nañ bàyyi nit ñi wax seen xalaat ah yéen lii ngeen jàppee ne mooy wax sa xalaat ci réew mu baax nga toog di yàq as gor. non les choses vont changer yëf yi dina changer ah.